Sénégal yaa wane leen diine waat naa ci barkey Mbaay bu saa taxawee ñu xam ku yara yow diine bilaay waat naa ci barkey Mbaay man bu saa taxawee ñu xam ku yara yow diine يا سيد الحاج مالك يومتين يا سيد الحاج مالك يومتين سنة خير خلق الله جافي دندلنكو سيد الحاج مالك يوم جاجفل الممحاس liggéeyam rafet na fii liggéeyam ci réew mi kuy si ñan mbaax ci jël ko ko liggéeyam sunna tax moo doxay wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nan ko dinaa dëkkal sa cër bi fii saxal na ko te cër bi ku koy dëkkal da ngay muñ ñi fam nga am ci coono yi foog ci noonu sunna na toola ko ku sopp Seydi El Hadji Malick defal nii Maodo yaa mata roy si ku la roy Cheikhu Tijaan Chérif la roy te Cheikhuna waaju ko roy sunna si yeneen bi doo ko ral seen maam Maodo day jàng ak di jànguloo day topp ak di toppuloo day maytu ak di maytuloo nga nekke woon ma sooñu na roy leen ci kii moo di ki doy may fi def nii salaxa si man moom jàng nga dañuy digal moom dañu jaay سيكون الواجب والإيمان الإيمان سيد الحاج مالك